légitime défense mooy ngay. muy donc on ne demande pas des comptes aux casseurs. déglu ma rek aux manifestants aux criminels mais on va demander des comptes aux forces de l'ordre en charge de l'exécution des lois. xam nga maa ngi wax nga ni par force bu ma bëggee développer nga dagg ma. ñi doon wax duñu suivre déglu ma rek. may ma wax yow mënoo ñoo jaxase doo fexe ba jaxase ñoo force de l'ordre yi. force de l'ordre Sénégal yi mat nañ 20 wala 30 000 déglu ma 80 morts moo am donc su dee 80 morts moo am 80 personnes kese ci 20 000 ou 30 000 ñoo tiire waxuma ñëpp dañoo tiire hors cadre mais dinañ xam nan lañ ñu tiire. non lii dafa ñaaw franchement justice pour Mounass la moo tax Sénégal boo commencé tourner rek ñu commencé dëbb bon garaaw wax ji yëpp nag bu ne Guilène Ndour Faye am na as tuut lu ma ko dencaloon ci respect ndax lan le simple fait mu nekk journaliste waaye na ma journaliste yi sax baal nag bii métier bu noble ca dëgg-dëgg nulaar amu ci te Maïmouna Ndour Faye mii Amadou Ba bu Pastef dafa prouver ni vraiment nekkte yoo bopp bi vide la def une tête bien faite toujours bien faite bu nekkee coiffure la ñuy wax waaye bien pleine moom wax dëgg yàlla du ko dégg. xam nga ak ñan la ñuy viser en troisième étape. mooy ñi nekkoon en poste et Birame Souleye l'a dit à Omar Youm nee na ko au moment des faits. vous étiez ministre des forces armées et vous allez rendre compte c'est-à-dire trois groupes catégories yi la ñu ciblé mais ki nga xam ne dafa nekk jeune mu ne dafa mer. mu ne day dem palais déloger Macky Sall. kooku deful dara ki nga xam ne dafa ñëw jàkkaarloog ak force de l'ordre yëkkati brique dóor ko kooku deful dara ki nga xam ne dafa lakk des biens publics yoo xam ne c'est le contribuable sénégalais. kooku deful dara voilà l'essence de la loi interprétative de Amadou Ba man ci sama entendement su ma juumee nga wax ma. man moom duma leen ko nëbb damaa am gàcce ndax vraiment foogoon naa ni Maïmouna Ndour Faye malhonnêteté intellectuelle képp moo ko jàpp ndekete yoo xel mi sax dafa périmé ndekete yoo ce n'est même pas une fin manipulatrice nit la koo xam ni wala poupée sax boo xam ni dañ koo may chaîne rek la tête vide comme pas possible dëgg la nag yor na médiawam et tout ça bu nitee woon dama koy booleeg waa Touba technologie lépp luy caméra drone matériel bureautique wala informatique ay caméra de surveillance jëla ma MacBook Pro 2019 Core i7 bii Touba technologie laa ci wóolu woote leen gaaw ci 77 151 05 86 wala ci 77 127 77 37 bu leen neexee tamit woo leen ma personnellement ma boole leen directement ak Bamba sama numéro ngi nii yéen ñëpp a yeeg moom 77 445 32 03 déglu leen nag bu baax ni Amadou Ba di prouver que ni Maïmouna Ndour Faye mii nekkate yoo vraiment dëgg-dëgg dafa manqué bilaay yéen seen bopp di ngeen ruus. Maïmouna. waaw. gis nga situation yi bu amee da ngay moytu engager sa crédibilité. man dama lay wax sama entendement rek déglu ma rek. yow. waaw ku nekk war a def wax sa xalaat ba mu des yow. man dafa ma wax sama xalaat de. man li ma ko comprendre la ak li nga expliqué loolu laa la waa leeralal ko waa leeralal ni nga comprendre ma toog. xam nga tirade bii nga def. li nga ci jublu buñ ko daggee. waa APR yi buñ ko daggee. ñu ne Maïmouna Ndour Faye moo ko wax am na crédibilité déglu ma rek. tirade bii nga def pendant 2 minutes. listé loo xam ni dara du ci dëgg. dara du ci dëgg boo ko defee ñoom ñu génne ko lii mooy de la propagande de la manipulation. lii mooy leeralal ko Amadou dina leer yaa ngi wax moo yoo xam ni bu ma nee la xamoo sax lu muy tekki et c'est effarant doo ma gëm. l'intégrité du territoire ma ni la ban portion territoire bi. Dakar. non mais yow xam nga lu intégrité du territoire. ma ne déglu ma l'intégrité du territoire. c'est par rapport à la menace extérieure mooy bu dee benn état bu bokkul ak Sénégal dafa ñëw invasion daf ñoo occupation d'une partie du territoire loolu mooy intégrité du territoire. ndekete yoo Maïmouna Ndour Faye li ma leer mooy genre boobu nga xam ni buñ daan jàngi war a dugg 8 heures 5 heures du matin lay jóg di maquillé wu ak defaru dem ba classe di jaay taar
est-ce que sax damay laaj dong nag ndax kat waa koñ bi ñoo koy laam-laamee wóoruma nag mais est-ce que sax Mounass du xeesal astafirullah waxuma ko de waa koñ bi ñoo ni est-ce que Mounass mii du xeesal ndax kii moom jàng yóbbu ko woon école lii moom c'est sûr boo ko lakkaloo woon anglais léegi mu toj kaas yi kii ndekete bopp bi dara nekku ci woowal Alaaji Gueye bu Fluency in English mu dimbali la parce que yow mii vraiment sa bopp bi ndekete ndox amu ci Amadou Ba daf la weer ma ndiga sama gàcce bi xaw ma fu ma koy waxee nga ni état de siège xam nga lu état de siège bu dee da ngaa envahir le Sénégal nga occupé ko l'armée déployé wu constitution may président mu décréter l'état de siège xam nga lu muy tekki mooy toutes les libertés civiles dañ koy teg ci suuf et tout le pouvoir biñ doon jox police ak gendarmerie armée désormais moo ko yor loolu am na fi état de siège kan moo ñu envahir nee naa la lii mooy facilité yow constitution xamoo lu mu wax xamoo lu état de siège lan mooy différence état de siège ak état d'urgence. même la manipulation est un art maanaam nit sax boo ko bëggee nax war ngaa am as tuut ci xam-xam Maimouna Ndour Faye nag ndekete yoo manipulatrice bu amul xel amul xam-xam la lii c'est honte wax dëgg yàlla damaa ruus. kañ la ñuy def état de siège da ngaa defoon da ngay jékki-jékki rek président signé état de siège pour yow noonu lay demee ban pays moo ñu envahir. mais intégrité ma ñëw kañ nga dégg intégrité déglu ma l'intégrité non quand l'intégrité du territoire est menacée. xamoo lu intégrité ça veut dire qu'il y a une action déstabilisante des actions internes. Voilà la rébellion en Casamance. Ils sont au Sénégal. Ils réclament l'indépendance d'une partie du territoire sénégalais. est-ce que dañuy menacer l'intégrité territoriale. parce que xam nga luy seen bu ñu ñëwee fii Dakar. ñu envahir Dakar banques yi tëj. commerce yi tëj loolay intégrité territoriale. ñëpp dugg seen kër. waaw déglu l'État estimait que la paix et la sécurité publique sont profondément compromises. dañoo génne l'armée mu ñëw. en renfort et loolu am na fi en juin 2023 dama ni di nga def ndànk damaa bëgg ñi ñuy seetaan ñëpp vas-y benn yónnee la message ñi nga xam ni ñoom xam nañ intégrité territoriale boo tuddee Casa mooy des groupes bu dee en interne la qui veulent soustraire de notre souveraineté une portion du territoire pour déclarer ko mu indépendant wala un pays étranger occuper une partie du territoire loolu dafay am. lii moom nekkatul malhonnêteté intellectuelle képp yam ci wala sax ni ko Cheikh Bara Ndiaye di waxee muy mën a fen rek yam ci non lii ñàkk xam-xam pur et dur la mësuma ko woon xalaatee nii nag damaa xalaatoon ni daf ñoo jàppee ñun ñëpp ay dof rek yam ci foog ni mën nañoo manipuler ndekete yoo ndaw si moo wérul kii jar naa yërëm de Amadou Ba li nga def Maimouna nag wax dëgg yàlla metti na weer ko nii ci penc mi waaye justice pour Maimouna nag waaye mës ngaa dégg ñu ne dañuy Dakar day indépendant des troubles yoo xam ni le ministre de l'intérieur mu ngi fi l'ordre mu ngi dox nit ñaa ngi dem maire yaa ngi dox des troubles momentanés nga ni intégrité territoriale xoolal mooy rëy yi ngay wax te xamoo lu muy tekki. ñu wax nga ni état de siège ñëwal si kii léegi je reviens lan laa bëgg a lu muy tekki. moom nee na non c'est grave li ngay def. non c'est pas grave c'est très grave. on a vécu tout ça entre 2021 et 2024. yow problème bi nga am le logiciel wu Macky Sall ak son régime danga cee nandal. ba xamatoo sax li ngay wax. nandal waaw bien sûr li ngay wax nii ay état de siège intégrité territoriale ñi lay seetaan bu waxuma la juriste yi mais ñu am na ñoo xam ne ñu ngi tëb ci seen siège. ni nag kii vraiment elle n'a rien compris. elle n'a rien compris. c'est-à-dire Amadou Ba may ma ñëw bëgg a simplifier. ce qui s'est passé ici. waaw déglu ma rek entre 2021 et 2024 wallaay dig ma bàyyi ma wax. mënul simple. dig ma bàyyi ma expliquer dinaa la ko expliquer ba mu leer. ah vas-y. neexul ba neexul waaye lii Amadou Ba wax moo am elle n'a rien compris jàngul jongul astafirullah topp waa APR régime mu Macky Sall ñu sol ay neefere ci xelam bi ba mu fees dell après mu toog di ñu jaay xel c'est triste nag vraiment da nga ni nit ki mooy jóg daal ni manifestant laa woon dégg nga man maa jam nit paaka waaye motivation politique la ñu ne ko demal keneen ñëw ni man de manifestants yi ñoo ma bëggoon a rey ma obligé user de l'arme mais amul woon motivation politique ndax moom bokk ma APR. ñu ne la kon dañ lay tëj. lii bu ma ko présenté nii le minimum de bon sens li ñuy wax minimum de bon sens war ngaa xam ne li ngay wax c'est lii amul sax sens. l'infraction moo porté sa motivation te yow loolu nga comprendrewul
c'est pas à la personne de dire li ma def motivation politique bi lii la déedéet l'infraction porte sa propre motivation qu'est-ce que ça veut dire ki nga xam ni daa sànni bus kayaase bus taal ay pneu soxlawul muy wax cocktail molotov déglu ma rek tant que cocktail bi indi woon ni dafa conduire à une violation atteinte grave bu reyee ñaari nit may ma rek dinaa ñëw ci loolu nee naa la benn question duñ ko dindi mais seen sa théorie bii nga fi lancé sànni ko ci suuf du nit ki mooy ñëw ni li ma def motivation politique la déedéet li mu def mooy porter sa propre motivation vraiment nag justice pour Mounass waaye ana féministes yi lii da ngeen koy seetaan xool leen kanamu Mounass bi kii est-ce que doo leen changer couche bi astafirullah temps yi moom changer couche daf maa ante mais maa ngi góorgóorlu nag waaye nag damaa xam ne kat yenn gàcce yi dina am lu mu àndal kat nag ngay mag wala ndaw Amadou Ba yow it nank rek justice pour Mounass waaye ki taal pëna ki bind ci Facebook saaga ñu jàpp la ki sànni taal Auchan taal Total daa di taal ab bus dañ naan la est-ce que action yooyu c'est des atteintes graves aux droits de l'homme telles que Nations Unies les juridictions internationales yi nga xam ni ñooy protéger des droits de l'homme loolu la ñuy woowee une atteinte grave ou pas question bi loolu la li nga def mooy justifier ci ban catégorie nga bokk ñi amnistie ou pas tey nag lii la sama askan soxla ku ñuy wax dëgg manipulation bi dafa doy yenn saay ma sant yàlla lool sax ne alhamdulilah heureusement que waa APR ak seeni njoñ muusuñu yéen a ngi imaginer bu ñu amoon xel kon instant bii ñoo ngi naan il était une fois le Sénégal maanaam Sénégal comme ay lépp lay doon ci ñun tey wallaay l'infraction du yow yaay wax mais Amadou may ma finir le cas du bus da yaraax termine sur ça. du ma terminer sur ça. non parce que li may wax foog nga déglu ko. ñu dem ci beneen étape déedéet doo dem ci étape. parce que yow mii ku la bàyyi ak ñi ngay waxal naan nit ñi dañuy dem bu dee da nga jël les règles d'engagement de la police bu dee ay nit force de l'ordre parce que li ñu bëgg mooy jaxase ñoo force de l'ordre sur l'ensemble. mais y a pas besoin de jaxase leen. sur l'ensemble yow ni mu tegee ni mu interpréter l'article 1 bàyyi ma ñëw. gis nga boo toppee logique bi. bàyyi ma ñëw boo toppee logique bi dafay soustraire. nu mu tudd du cadre. et même Guy Marius Sagna dafa soustraire la Amadou tamit seen militant profité maa ngi toog nga bañ di dugg bàyyil di ma dagg. non da nga am ñoo soustraire sciemment ci façon bi nga introduire. est-ce que d'accord nga tamit ak Guy Marius Sagna par rapport à cette soustraction là. vas-y tant que bàyyi ma développé mu may dagg nii. vas-y yow moom fi mu toll nii militant APR de base sax yaa leen gañ. ñoom seeni technique lii la booy wax loo xam ni mën na amal nit ci njariñ dañ lay araftu di la jéem a dagg loolu moom ça ne passe plus seen technique de manipulation yépp la ñu xam léegi. tey jii bu bakkan faatee dañuy xool xale yépp yi gaañu ku nekk ci ñoom lu la faat am na koo xam ni ka ko faat état 60 mètres wala 70 mètres ndax sniper la daa yéeg ci kaw ay xale di manifester muy viser di tirer foog ñu xam lan moo ko indi. pour l'avenir parce que l'obligation de non répétition des infractions dafa am policier bi ne dañ maa menacé ma tirer dañ lay laaj ay conditions ni la légitime défense mooy ngay. muy donc on ne demande pas des comptes aux casseurs. déglu ma rek aux manifestants aux criminels mais on va demander des comptes aux forces de l'ordre en charge de l'exécution des lois Amadou. xam nga maa ngi wax nga ni par force bu ma bëggee développer nga dagg ma. ñi doon wax duñu suivre déglu ma rek may ma wax yow mënoo ñoo jaxase doo fexe ba jaxase ñoo force de l'ordre yi. force de l'ordre du Sénégal yi mat nañ 20 wala 30 000 déglu ma 80 morts moo am donc su dee 80 morts moo am 80 personnes kese ci 20 000 ou 30 000 ñoo tiire waxuma ñëpp dañoo tiire hors cadre mais dinañ xam nan lañ ñu tiire bu dee da nga ni damaa nekk légitime défense dañuy xool dafa am critère bu am solo un danger imminent mais surtout le critère de proportionnalité. ku jàpp que ni waa Pastef ñii mën nga leen a sorxo accélérer leen wax ba wër leen manipuler sànni bilaay yaa ngi nax sa bopp ndax kat mbër mu yàlla ngemb wallaay azim du neex a daan. sur 20 000 30 000 forces de l'ordre devoir de vérité bi ngay convoqué. doo ma bàyyi à l'époque bañ naan dañuy voter la loi d'amnistie. je pense que Macky Sall moo ci xar bakkenam voter la loi d'amnistie en conseil des ministres me dit-on. mani seules 2 personnes. oui ma deux personnes deux ñaari ministres. ñoo ci d'accord woon tout le gouvernement de Macky Sall. ànduñu ci woon
l'opinion publique may ma ñëw man non du ma xaar parce que ni may daggee non ni may daggee bi ngeen di sàkku ni may daggee mais man mii dama jàpp ne cette technique journalistique consistant à charcuter samay wax te yow booy def sa benn dama jàpp ne devoir de vérité bi ñëpp dañ ci ànd ak yéen non dag may ma continuer xam nga damaa commencé ni la damay wax la légitime défense mu dagg ma di nga ma may ay événement mënul am ci réew mi comme li muy gis nga li muy dagg nii ñuy suivre la bëgg ñu empêcher leen ma comprendre li may wax allez-y waaw ba tey da nga ñëw daal di non parce que damaa xam ni li ngay wax ni c'est grave yow yaa ngi utiliser ay termes yoo maîtriser wu ay état de siège waa déglu ma gis on avance xaaral ma wax man d'habitude je suis calme mais lii da nga may bàyyi ma continuer da nga may bàyyi ma wax force de l'ordre ak bis bu ma daaneel loo nit ñi dañ ma xam nga lu tax ma ñëw fii boo gisee bëgguma woon a ñëw ci chaîne buñ naan ñu dangaay na complaisant dugg na fii dama bëgg bu ma jàkkaarloog yow nga opposer may argument lii nag mooy honnêteté intellectuelle ma ci woon ak képp koo xam ni war nga toog di wax ci plateau te bokk Pastef te du ma yem sax nag ci ñi bokk Pastef rek waaye képp ku am Pastef ci réew mi boo jàkkaarloo ak xeetu nit ku mel ni Maïmouna Ndour Faye defal ni Amadou Ba bu jaree perte sa calme waxal ca kaw ndax ñoom kat dinañ def tout ngir dëgg bañ a leer yéen ngeen war a def tamit tout ngir dëgg leer seeni technique de manipulation ñun askan bi ñun ñëpp tey xam nañ ko na ngeen leen affronter boo leen ko defee rek lépp leer comme ni mu ma leeree tey ni ndekete yoo Maïmouna Ndour Faye bopp bi dara nekku ci bu leen fàtte aimer vidéo bi nag te partagé ko ñu bari ci yéen da ngeen di gëj a gis sama vidéo da ngeen ma koy wax waaye nag YouTube moo ni mel bu vidéo yi di dugg te doo leen ko aimer du leen ko wan dee leen aimer vidéo yi bu baax ndax lépp loo xam ne génne naa ko rek ngeen mën cee teel a jot bu dee yàgg nga ma seetaan te abonné go abonneel te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine ci laa bokk bu dee abonné nga ba pare da ngay activer cloche de notification bi nga xam ni lépp lu dugg rek di nga ko mën a jot bu dee yaa ngi may doogee découvrir tey xamal ma ko ci commentaire yi bindal ma Jadine ku bees la ci laa bokk ma dig leen daje ci beneen vidéo ci kàttanu borom bi à bon entendeur salaam